ñu toll ci wàccaayu màggal Daaru Xudoos édition 2021 di 20 muharram 1443 ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii ci àjjuma ji di 20 août 2021 ñu doon amal journée de nettoiement maanaam setal mboolem quartier bi nga xam ne moom moo di Daarul Xudoos ak li nga xam ne moom moo ko wër ngir waajal gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci màggal gi mbale mi nga xam ne nag moom la ñuy amal fii ci Daaru Xudoos at mu jot bi ñuy waajal màggal gi du lu yees ndax lu bàyyeekoo woon la ci jamono yi Serigne Mouhamadul Moustapha. diir bi mu am itam taarix yi ci jot a génn te ñu dina ko nettali te loola it tege ci lu wér mooy jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ daa amal mbale mi am na ku baax ku ma wax ne sax jamono ya muy am ci loolu fekk na ma yor jukkib alxuraanam waaye jamono yooyu gis nañu bale Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw ëmb ko ci boppam ñu ëmbal ko daal kon dafa mel ne seetal dëkk bi ci jamono yu màggal gi di bëgg ñëw loolu ab liggéey la boo xam ne taarix la itam te it baax na ci ñi koy def baax it ci fiñ koy def ci suuf si it seetal ko it ku ko def ku ne am nga loola ciy toppe loo xam ne seetal ko moo gën taxal ko kon nag loolu itam taarix la ci boo xam ne bi kilifa yi ñëwee nag fekk loolu nekk fi ñu wóotu woon Cheikh Mouhamadoul Moustapha jamono Serigne Cheikh ak ñi ko yóotu woon ñëpp kenn ku ci nekk bu ñëwee day yeesal loolu ngir xam ne liggéey booba kat lu faratawu la ndax ku toll ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam buñ ko jëlee Njaaréem indi ko Touba mu tëdd fii ci saayir ñu di ko gis ci saayir loola suuf sam tëdd ku nekk xam na ne suuf su wëloore la suuf su am ay karaama la ay xarbaax itam kon loola moo tax mbale mi saa bu dikkee danañu taxawaay boo xam ne fépp foo xam ne buñ fa jaaree mu set dëkk bi mel na mu gën balaa màggal gi ñëw comité bi ñu ko dénk dana taxaw foofa jaar ci ànd koog ñi nga xam ne ñoom la ko war a àndal ñëpp. mbooleem taalibe yi génn nañ àndandoo mbooleem mbedd yi nga xam ne ñoo nekkee ci Daarul Xudoos fépp ñu setal ko liggéey bi nag ñu ko àndoon ak waa UCG di unité de coordination et de gestion des déchets solides ñoom ñu jël mbooleem matuwaay ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di comité d'organisation bi ngir mbale mi gën a mën a yomb te nee ñu nit ñi ko setalee laatay màggal gi noonu lañ ko setalee ginnaaw màggal gi. ba disposition yu bëri am nañ fi chaque année dañuy def su événement bi amee UCG jël disposition yëpp pour accompagner comité d'organisation bi ba màggal gi jaar dans de meilleures conditions. waaw avant màggal moom taxawaay bi sax dañuy dépassé ñun au niveau local c'est-à-dire au niveau national sax la direction di jël ay dispositions principales parce que fi mu nekk nii chaque année dañuy réunir suñuy kilifa dañ fiy ñëw barki démb lañ fi ñëw yendu fi pour ñu xool étudier ak ñoom ak suñu comité d'organisation màggal bi yenn disposition di nga xam ne chaque année dañ koy gën di renforcer ndax chaque année màggal gi day gën di am doole moo tax ñun màggal gi li ñuy bëgg toujours mooy balay màggal gi ñëw ñu fexe ba aussi ci mbale bi ñuy def UCG participer ci fexe ba Touba am xar kanam gu rafet mën a accueillir gan ñi aussi ci biir màggal gi aussi ñu jël suñu disposition fexe ba mbale mi aussi ñu di ko yóbbu ci décharge bi bu màggal gi passé tam ñu remettre ko à jour ba Touba nekkaat ci niveau yi mu nekkoon avant màggal taxawaay bi ñu taxaw ci Daaru Xudoos mooy taxawaay bi li Daaru Xudoos représenté ci Touba ndax bu ñuy wax ne daanaka quartier yi nekk Touba yëpp Daaru Xudoos moo leen jur waaw moo tax Daaru Xudoos aussi il faut ñu jël ko en compte de manière particulière ba nga xam ne nii benn toq lu fi am muy quartier bu ancien boo xam ne aussi bu neex a liggéey la moo tax aussi dina jël disposition particulière fexe ba Daaru Xudoos daal am xar kanam goo xam ne moom la méngool. commune bu Touba ñoom it jëloon nañ ay matuwaay ngir ñëw jàpp ci bés bi nga xam ne ci lañ doon seetal Daaru Xudoos ngir waajal màggal gi. loolu nag at mu ko chaque fois bu ko defee maire lu fa nekk ci matériel logistique dana ko joxe dana joxe carburant dana joxe tout le personnel bi nga xam ne ñi ngi ci nettoiement bi sans compter maanaam camion de vidange dafa nekk yu nga xam ne daf koy jox sëriñ bi mu def ay rotation yu nga xam ne lu fi di ay kër ci kër yu mag yi mu vidé ko pour te dire tey jii le maire de la commune joxe na ñaari benn yu 16 mètres cubes def si carburant joxe na tamit tout le personnel de la FERA ñu toll ci ñetti téeméeri ndaw d'ailleurs désensablement tey ñoo ko doon def ci penc mi boole na ci aussi 500 litres de carburant yu mu ci boole appuyer ko comité bi pour que seen dotation en carburant yeneen oto yu ñuy àbb ñu bañ ci am jafe-jafe wante yëmul ci loolu camion de vidange ya nekk ca commune ba aussi di ñaari hydrocureur jox na leen ko tey jii pour que li ñu war a def ci nombre de virage ñu def ko balay màggal gi des na aussi leneen lu nga xam ni mooy maanaam programme désinfection bi sapeur pompier et autant pour moi service d'hygiène dana ñëw ak dotation bi mairie bi jox ci produit boobu comme ça kër yu ak penc mi yëpp tamit loolu ñu mën koo waajal ba nga xam ne bu ñu yeggee ci màggal gi yàlla dana def tawféex ñu mën koo màggale ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee. mbooleem quartier Daaru Xudoos yi tàmbalee yees ngir waajal 20 muharram di bésub màggal Daaru Xudoos war a dëppoog le 28 août 2021 di guddi gi nga xam ne Serigne Touba bi mu wujjee suñu borom ci la ko Serigne Mouhamadul Moustapha indi ci bërëb bu sell bi di Touba.